mu ne maa fàttali ku waaye bu ne dama fàtte woon de Mouhamad Mouhamad boo tuddee turu rek tagg nga ko bu la neexee bu la na xeree la moo tax Quraysh bañ déggee seen loxo bi lool te bugg yonent bi nanguñ ko wax Mouhamad ñu naan ko mudammam dafuñ yonent boo ko ooyee turu rek tagg nga ko ndax xamdu ci lañ tëgg xaamidu ak mahmudu ak mouhamadu nag muy superlatif bu nekk ca kaw boo ne Mouhamad rek bu la neexee bu naqee tudd nga ko soo ne Ahmad nag wax nga lu rëy xam nga boom de Ahmad moom la tuddoon bi muy laajte génn ci kawnu bii booy fili Ahmad mooy ki gën a sant yàlla xam nga mi ngi mel ni nga ne ki gën a xam yàlla ki dàq sant yàlla mooy ki gën a xam moo yonent bi alayhisalatu wassalaam moo taxoon ca waxtaan woowoon keroog ma ne waaj ne ma looy dénkaane ma ne ko du sama cër man dañ ma war a dénk waaye su ma sañoon a dénkaane damay dénkaane képp kuy taalibe bàyyi ku am sëriñ sax tey war nga fexe ba xam ko gën koo xam gën koo xam bu dee bàyyi ñu gën a xam bàyyi mii doon dox ci suñ diggante di bàggante feeg jumaaji di bàggante feeg makka di bàggante ci pays yi ak melo yi moo ko waxoon wa saiya bayna saxratayni mouchabihun li saiin madali fi sifati takarruma dem naa safa dem maro di bàggante mu di ma sabandaay ba may dox ci diggante melo yi melo yi jëmm jë tamu ne ko labayka talbiyatan min wasilin arafa min kawlaqin muntaha dunya ila arafa falhamdu fi da wa daka lil ilahi fama lil abdi min madxalin fi l amri in arafa bam labayka ni ñëpp di labayka bare nag dafa jël xalimaam ne yàlla maa ngi lay uyu uyu gannaa uyu du ma dëñ ci di la uyu uyu gu jógee ci ku egg ci yàlla xam ko mu óol la ne bokkut ak uyu ku eggut ci yàlla xamu ko bu soo dem dëkk ak anglais dégg kuy oo kum xamu nan ko Mr Man xamu ko xamu nu mu tudd Mr Man koo dégg mu dégg ko rek xamu mooy wasilun arafa nag daf koy wax yàlla yaa nangam kon nag ma ne kon comme moom bàyyi daf ñoo noppal te lépp loo fàttaliku ci lim ñu daan wax rawatina lim ñu daan bindal loola dafay doon ab bind bu bees mais ni musoo koo dégg wa marasan oxra ma dellu ci sama texte nga xam ne bi ma koy mokkal booba duwul ne dama ko doon jàngin mokkal ko dama ko doon sotti ay nit ba faf mokkal ko mos naa pare benn liste tàllal suma ñaari baaram yi mu mel ni mënta tàlli di bind rek ndeke bind itam jàng la ndongo yi dee leen bind dee leen jàng jàng gi waaj a xew yi de di xool rek ak di déglu te jàng ci la lecture mënul ñàkk kon nag sëriñ bi maa ngi fàttaliku ne gannaaw kuusi 29 ca feebar li ñuy wax yépp diini la waaye ci système bi ñuy tuddee tijanière essor ba amoon sursau ba amoon wala boog fayda ba amoon ñu koy séntu bàyyi ne ca 29 ca fin ba alhamdulilah man lañ doon xaar xam nga réception bu ne am na ku ñuy xaar su jëwul ñu fomm ko waaw bam ne man la ba fii ñu toog nii amul dara lu ko weddeegum alhamdulilah rabbil alamin gannaaw koosi gannaaw lew na bi bay toogee fii ci Medina di bégle di avertir di jàngale di yar di dogi xijaab di faji soxla lu may soxlay boppam di may nit suuflam di waaj a arrêté maa ko fekkee ngir nam ko bettee di bàggante dama ko ñëw ci jumaaji ak fii rëdd néeg bii topp ko ba mu egg fii dëkkoon ci néeg bii ci gannaaw karaw yi ci gannaaw maa ko compte waru cee nekk
dafa wara nek comme legu bu nek monument bu ñuy xamé nam melone ci borom di jugu da parce que culture dafa wara am num digte nit buñ ko rafetal gannaawam nañ ko bayyi nim melone ñu xamné neeg bu ndaw téréw ta yar ñu mag neeg bu am meuble yu woyof lumay lal bu yëkëti ku bay jinju sururun mafuatun ci aljanna ci dess yépp dafa simple waye nak millions yu bari genn na fi dem ci ay nit masal yu bari genn fi gaganté ay nit lèr yu bari genn fi défar ay xol té nak jogé na fi dem ba ñew indialé plus bu mag plus ci tuba moy la nga démé won indi nga lu ko boba nak daf ci am ak mo xamné bay dafa tukki jëm penku ni dem Conakry ak ay dëkk ci biir Guinée 47 ou 48 wëy ba Sierra Leone wëy ba Soudan français wañéku ñibisi néna ba muy dem kenn invité wu ko qad jaa idhnun fi siyahati fa ha anni asiru aqtafi dhawi nuha yalla digël na ma tukki tourisme spirituel tourisme mission tourisme defar ay nit maangi ni nak di dem jëm fekk lu may dajé borom xelmu sel ma def ci mbax ak yalla ci bir tukki malak daf ci am bes bo xamne hadratu bi day soti bay di aw muy soti bay di tank muy soti ba bay nak ci khalimbam gu kar kar rafet ga ak namu dominer wax yaram suy wessar ak buy way mu rabal ñu li ñu fekk ci biir mu naan nag marasan uxra mo jaalu yu marasan uxra beneen yoon mais waxaguma ko dama bëgg jaar fam jaar ba egsi ci loolu rek doy na wax ji wala de xam nga ba mu eggee dëkk bi ñaan biskrima taxaw dafa gaaw bi biskrima qad maratu dahiba wa aiban ka misli nahbi joliba am na benn fleuve bu nekk ci bu Guinée bu jaar biir maari ñu tuddé ko Joliba fleuve Joliba mu ne namuy dawé non la gaawona rombé ndax boba bay ma ngi ci otom ndax jimba dafa yobone nas fekki ko bañ démé li tax taxawut fogg nañ né boba ci la tollona tax xol ni ngi ko waxé nadaytuhu thumma bil ismil a'zam taqarruban hadiyatan wa qadhami وطيس صدري سمى بالاذكار لملا وقد ملي بالانوار من فوفا سمى فوفا مانام هناك دينت ناك يالا تي لسم لاظم بو ماك با ماك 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 تكد داف موكو غير بن سوخلا تقربا غير غن كو جيغي رك لا جيب خمغا خاوما كوكو خابو غور غا خام كو امنا تي نيان يي امنا تي توري يو خامني تقربا الى الله رك منو بن سوخلا تقربا هدية تدمو كوي أدية ليون جال محمد لك أم يبكي يوم من بابا نك وقت حميت بابا تنغنا نك وطيس صدري قلب سبب فرنب سما قلبي ثم فافا لتخ من بالأذكار وردو يريي مزون وردو ما نغي وردو بسما قلبي ملي دا كتال سبب motax taxawuma ci dekk ba mune lim la lutax sama dënd bi du tang waqad muli'a te mbir mom fesselef lako bil anwar ci leer yi waxut ay leer ci leer yi leer yim xam mom wa bil haqa'iq fesselef lako itam ci haqa'iq al irfaniya وبن معارف أقم قم يسلي في ذات أكسفات أسماء وسر سر سر أقنك مبوتم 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 لسكرة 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 نحن من موي ظهور نحن بطون بطون البطون لكي تكون موي ظهور والعوارف اك نك يي ني خامي ني واجي واجي لا
ndax leg leg rek mu wone dara loo xam ne dinañ xam ne lii ku ko wone yaay ñooña. Awaarif mi ngi xaw a demee ni lawaayex sawaanex bawa taxut ma jóg tey. Muy nekk li xéewal yi ne xamaltu sirra xaatimil wilaaya jamaatu bay na doxki wa diraaya xamaltu yenu naa ci lu wóor sirra xaatimil wilaaya di mbootam Cheikh Ahmed Tidiane fam nekkee xaatimul wilaaya Mouhamadiya maa yenu mbóot bi. Jamaatu boole naa ci benn waxtu bay na doxki diggante mos wa diraaya ak xam maanaam xam naa xam pur waaw xumeltu zirra sirra xaatim wilaaya. Cheikh Ahmed Soukeyrij nee na benn bés Cheikh Ahmed Tidiane daf ko yóbbante ci bàyyi bàyyi dafa xaatir ne dama bugg a dem Fass waxaku ko kenn bàyyi nee na ci kaw suuf Soukeyrij bind ko lettre boo xam ne ba mu egsee ci tattu bés boobu la tattu bés boobu bàyyi ubbi lettre ba fekk Soukeyrij yi naan ko Cheikh Ahmed Tidiane moo ne ma wax la ne yaa xamila sirri wa huwa al mustahiqu lahu wa laysa yaxmilu ma xumilta min ahadi axir qudumaka e yow mi yenu mbóot mi te yelloo nga ko te li nga yenu kenn yenuwu ko fammal tukki mi ngay waaj a def te ci xolam rek la koo xool loolu moom nañu wax kishu bi jaar diggante mag ñi axir xudumaka xata tanjali xumamun an il qulubi wa sallimha ila al ahadi fammal tukki moomu ngay waaj te ba jàqare yi naayoo am ba jeex te nga waccee biir mi yàlla mu ne ko tegal na ma ci sax beneen lettre nee na axir xudumaka ya aba ishaqi ya warisan sirriya bi istixqaqi fa sirru lam yaxmilu gayruka fi huna fa aqim hunalika wasqihi ya saqi mu ne ko yow abu isaqa yow mi yenu sama mbóot te yelloo ko encore fommal tukki mi te nga xam ne mbóot mi kenn yenuwu ko fii toogal yow foofu nag te nga nàndale ji sukkër yi sax mujj naan Cheikh Ahmed Tidiane ya saqi al qawmi la tabqal alayhi bi ma saqaytahum fi nawa ya saqi al qawmi qad naala minka abu isaqa man qabatan fi yaqdatin lam yanalha al gayru fi nawmi mel ni ku xaw a kii daal ne ko ah Cheikh yow mi nàndal ñëpp waay waaye di nga leen nàndal bu ci nay may nàndal ma ci ndax abu isaqa te mooy bàyyi Cheikh Ibrahim Niass am na ci yow may yoo xam ne ci njëmbeer mi ngi xoolee nelawul kenn amu ko sax ci nelaw ma tëj parenthèse boobu bàyyi ne xamaltu sirra xaatimi wilaaya kon nag concordance ngi noonu Soukeyrij jamaatu bay ndox ko diraay mu ne anshadani lisaanu xaalil jaari taxaddusan bi nafaxaati l baari nee na sawala meñu xaal ma ngay daw di ma woyal woyu waaja waxoon te loolu sant yàlla laa ci jublu moom mi may sotti uppe ñii lu mu wax imtala al xawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad malata batni waaji daf ne woon malka mi fees na suma biir fees na defal ndànk maanaam sotti na ba mu ne ko arrêté tuuti ba ma tal ko nag qad xassani bil ilmi wa tasrifi ci sant yàlla mu ne yàlla jagleel na ma xam-xam bu sell ba ak mën koo jëfandikoo mën a sax soppandiku waaye nee na bu ma yàlla ne mën ngaa soppandiku def dara léegi ni ñuy yéemu dama ko fa naan ñukku def ko ci xol yi ba xol yi baax war daf lay ñaanal nga am xaalis mu toog moom banque def na ko ba tey lakinani ittakhistuhu wakila taadduban fakhtaarani xalila waaye nag ba ma joxee ne boo bëggee jëlal man dama koo waccee yëf ya pour am teggiin suma dinga teg pay ba nag dal di may tànn.